Bijou Ndiaye turam dëgg-dëgg di Khady Ndiaye ñu bëri bëgg nañ xam Bijou naka la def ba ñëw télévision Futurs Médias dañoo jékki-jékki di gis ko TFM te pourtant Bijou parcours bu riche la ak topp leen ma. moom Bijou nag mi ngi juddoo fii nii Sénégal Dakar Parcelles Assainies foofu la fekk baax maanaam fa la jàngee primaire ba def lii nga xam mooy bagam tam Bijou fii la jàngee Sénégal ba am lii di baccalauréat am finalement ci la demee fii di France pour àggale ay étudiants boobu nag mi ngi ko doon def scientifique en chimie def na ko ba am si lii di licence waaye Bijou da ko doon booleeg ay casting maanaam ay castingu cinéma ak wàllu Miss baa xamul ngeen ni Bijou participé na si Miss Sénégal France bokkoon na ci naam jëlu ko woon waaye sori na ci lool mu jëgg sax ci la nekkee lii di promotrice maanaam doon tëgg Miss Sénégal France moom Bijou nag participé na si ay cinéma jamono jum nekkee France waaye un jour dafa dégg benn casting am na ndekete ñooñu dañoo soxloon benn animatrice après Bijou ci la demee nag bi mu demee nag jour boobu la lépp yeew maanaam ci la affaire ci leen daal di yeew ci la arrêté nag ay étudiants yi jëmoon ci wàllum scientifique daal di jublu ci lii nga xam ne nag mooy wàllum journalisme maanaam Bijou dem defaat lii nga xam ne nag moom mooy formation en journalisme Bijou bu mu ko defee nag def ko ay ati at après ci la amee stage fii nii si RFI maanaam def na ko ba am lii di master am en journalisme foofu noonu ca Paris waaye def na tamit aussi benn télé def fa 1 an lépp ngir yokk xam-xamam maanaam Bijou da doon jaabante ci castingu cinéma yi ak lii nga castingu télé yi waaye tamit def stage ci télé yi gën a mag foofu noonu ci Paris maanaam Bijou parcours bu riche la doon def foofu noonu ci Paris finalement nag ci la ñibbisee fii di Sénégal daal di fekk groupe Futurs Médias TFM doog a tijji kon mën nañu wax Bijou sax bokk na ci éléments yi njëkk a ñëw TFM ndax ba muy ñëw xale bu ndaw la woon rafet lool macha allah ñëpp doon ko bàyyi xel ñëpp naan xale bi nekk TFM rafet na ak taayam bi ak teint noir bi mu yore moom Bijou nag bi mu ñëwee TFM nag participe na ci émission yu bëri li ci mel ne jamono ju yeewu leen ak Weekend Start boobu nag ay rubrique la ci yore woon waaye mujj gi nag bi Pape Cheikh Diallo ñëwee nag ñoom ñaar ñu def benn duo bu neex maanaam Bijou ak Pape Cheikh benn ay mag ak rakk Bijou nag commencé nag dëggal boppam def ay émission yu mag maanaam ñu koy jox ay plateau yu mu moom plateau spécial yu bëri Bijou daanaka def émission backstage Bijou daanaka def foofu ci télévision Futurs Médias ak yenn plateau spécial yu bëri Bijou daanaka def comme ay Saint-Valentin 31 décembre wala li ci mel ni sax ay plateau yi nga xam ne nii danoon dalal ay ndaanaan mag moom Bijou daan si participé QG Bijou participé na ci Weekend Start mujj gi Bijou moom moo ko doon présenté waaye nag ak yeneen émission Pape Cheikh Diallo heure bu ñëw yeewu leen Bijou moo koy jël wala QG Bijou moom moo koy présenté émission bu nekk géré na ko foofu noonu ci télévision Futurs Médias ndax Bijou lu ko waral dafa mën gérer plateau foo ko njëkk a gis ay bëñam ngay njëkk a seen maanaam reetaan ju neex dalal téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi maanaam Bijou bu amee gan dalay reetaanloo Bijou nag ñu ngi koy gis ci ay pouponnière maanaam ay don di dimbale nit ñu bëri yéen a ngi koy gis maanaam Bijou mi ngi def social foo ko fekk rek social lay mën a sañseem nag Sénégal njaay gépp moom la ñuy waxtaani def tey nag Bijou la leen indiloon bu télévision Futurs Médias xanaa di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram yàlla suñu borom bàyyi ko fi mu ñu gën ñoo béggal te jox ko yeneen émission ndax talent banque fi Bijou yaru na am na fulla am na jom sama gars yi Bijou laa leen indiloon beneen yoon incha allah